أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. li mooy xaaju juróom benneel bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. bokk yi sunu diggante ak yàlla taq-taqi xol rekk a fi dox te dara warulu ko lu dul ay bàkkaar te dara gënta gaaw salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ci seetal ko wecc ba leeru suñ boroom mën cee tàbbi mën a tàbbi ci suñuy xol ba fees ko dell. ñu sopp yàlla ak Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ku ñuy bëgg ñu bëgg ko ngir ñoom, maanaam di sopp ngir Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sopp ngir yàlla. ku ñuy mere ñu mere ko ngir yàlla, mere ko ngir Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam gënal ñu lépp, gënal ñu ñépp, ngir sunu gëm mën a mat sëkk. ngir ñoom muy sun borom subhanahu wa taala ak Mustafa yónnenteem sallallahu alayhi wa sallam mën a tàbbi sunuy xol ñu sopp leen, fokk ñu setal sunuy xol bam set wecc, ndax ñoom mënuñu cee bokk ak mënuñu cee dëkk ak ay taq-taq. te loolu dara gënu cee gaaw salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. fi xadiisi sayyidina Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu: anta ahabbu ilayya ya rasulallah min kulli shay'in illa nafsi allati bayna janbayya. فقال له عليه الصلاة والسلام: لا تكون مؤمنا حتى أكون أحب إليك من نفسك. فقال عمر رضي الله عنه: والذي أنزل عليك الكتاب لأنت أحب إلي من نفسي التي بين جنبي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الآن يا عمر تم إيمانك. سيدنا عمر رضي الله عنه dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa ma gënal lu ne ba mu des sama bakkan bi walla sama jëmm ji. sallallahu alayhi wa sallam ne ko: doo gëm yàlla mukk dëggi gëm fii ak gënaluma la sa bopp. Seydina Umar ne ko: waat naa ci ki wàcce alxuraan ci yow muy suñu borom subhanahu wa taala ne yaa ma gënal sama bopp. sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Umar, sa ngëm mi ngi door a mat tey jii. an Anas radiyallahu anhu annahu qaala sallallahu alayhi wa sallam: laa yuminu ahadukum xatta akuuna ahabba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi wa waalidihi wannaasi ajmain. sallallahu alayhi wa sallam nee na, ngëmu kenn ci yéen jullit yi du mat mukk fii ak gënaluma ko boppam ak alalam ak doomam ak waajuram ak mboolem nit ñi. wa qila li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: mata akunu muminan wa fi lafdin axar muminan sadiqan. qaal: ida axbabta allaha. fa qila: wa mata uxibu allaha. qaal: ida axbabta rasulahu. fa qil: wa mata uxibu rasulahu. qaal: ida ittabacta tariqatahu واستعملت سنته وأحببت بحبه وأبغضت ببغضه وواليت بولايته وعاديت بعداوته. ويتفاوت الناس في الإيمان على قدر تفاوتهم في محبتي، ويتفاوتون في الكفر على قدر تفاوتهم في بغضي. dafa am ku wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko: kañ lay nekk ku gëm yàlla dëgg-dëgg. sallallahu alayhi wa sallam ne ko: boo soppee yàlla
mu ne ko kañ lay sopp yàlla sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko boo soppee yónnenteem sallallahu alayhi wa sallam muy moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko kañ lay sopp yónnenteem bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko boo jaaree ci yoon wi mu tëral di jëfe sunnaam bëgg ku ko bëgg baa ku mu bëgg mere ku ko bañ baa ku mu mere di atte woo ci moom noonoo ku mu noonool sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne nit ñi ñi ngi rawante ci gëm yàlla kem ni ñuy rawantee ci sopp ma ñi ngi rawantee ci kéefër kem ni ñuy rawantee ci bañ ma Al-Jazuli moo tax mu wax ne ala laa imaana liman laa mahabbata lahu ndax ku sopput sallallahu alayhi wa sallam mën nañoo wax ne gëm nga yàlla déedéet te boo ko soppee moom sallallahu taala alayhi wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ngay def da koy déggal boppam du xaar kenn di ko ko jottali mu di ko door a yëg qila li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam أرأيت صلاة المصلين عليك ممن غاب عنك ومن ياتي بعدك ما حالهما عندك قال أسمع صلاة أهل محبتي وأعرفهم وتعرض علي صلاة غيرهم عرضا دفع كل جنة صلى الله عليه وسلم نكو ndax da nga gis salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ñuy julli ci yow te nekkuñu fi di def ak ñii ñëw sa gannaaw maanaam boo faatoo nu ñu demee ak yow sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñi ma sopp moom maay déggal sama bopp seeni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ku dul ñoom nag dinañ ma wan seen yos mbokk mi ngir nga mën a sopp yàlla dëgg akub yónnenteem sallallahu alayhi wa sallam fokk sa xol set leer nañ te dara gënu cee gaaw salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam شيخنا خادم الرسول صلى الله عليه وسلم نينا وأنها تنور الظواهر على اتفاق قوم والسرائر نينا قايو باخ يب دبو نانيو تيني صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم داي لير الجام بكوي دف بير أكبتي قال صلى الله عليه وسلم من أكثر الصلاة علي نور الله قلبه صلى الله عليه وسلم نينا kuy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla day leeral xolam te ku sab xol leer sopp yàlla akub yónnenteem sallallahu taala wa sallam man caa tabbi